warga ndaayaan ceebu ndaayaan ñoo leen di may li ci yéenekaay yi. ak Abdoulaye Bob. dal leen ak jàmm Walf Quotidien xëy duñu jàngatal tolluwaay réew meek doxalin gi am ci nguruk Bassirou Diomaye Faye yéene cabinet moo ne de ca nguruk Macky Sall ga woon ñu ngi doon xeex lu ñu duppee offense au chef de l'État, atteinte à la sûreté de l'État ba wàllu terrorisme ak yeneen ak yeneen article 80 ñu bari doon ko xeex ne daanaka nguur gi da koy jëfandikoo ngir faagagal yenn ci way politique yi yéene cabinet doxalin gi ni mel nag ba léegi dakkagul ndax gis nañu yooyu les lois daanaka mu fësaat ci nguruk Bassirou Diomaye Faye la koy firndeel mooy tëjum kaso ba jaxate ba ci Cheikh Tidiane Ndaw ba ci Ahmed Suzanne Camara yéene cabinet yi le mbir nguur gi da koy jëfandikoo ngir noot ak toroxal ay woy politique mu ngi ci yéene cabinet Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk yéene cabinet l'évidence mu ngi ñuy dégtal audit jëm ci tamit rapport yi nga xamante ne ñoo fi jotoon a jaar yéene cabinet daanaka ay révélation am na ca yéene cabinet bu ñu deful ndànk fi léegi ay fan ñu bari ci ay jegeñaale Macky Sall gawoon mun nañoo teeri ji kaso yéene cabinet lu bari mun a sulleeku ci yooyu les rapports ba tax na ci jamono ji bari na ci kaso yoo xam ne ñu ngi koy defaraat ngir mun leen fa dalal ndax yoon fas yéene na addu ci seeni dossier mu ngi ci yéene cabinet l'évidence ci xëtam bu njëkk yéene cabinet l'info xëy ñu dégtal lu jëm ci litige foncier ci Ndakaaru ak feneen ak feneen Descos moom jël na dogal ajandi daanaka dakkalagum lépp lu jëm ci wàllu lotissement ak yeneen ci gox yu bari yoo xamante ne moom la ñu jot a nemmeeku fu mel ni BOA ak i tamit hangar bu pèlerin ya ak zone de recasement 2 aéroport bu Ndakaaru ak i tamit VDN bu Ndakaaru ak feneen yéene cabinet gox yu bari la yoo xamante ne Descos jël na dogal dakkandeel gum yooyu la liggéey ak lotissement ngir saytu coowal suuf gi am ci réew mi yéene cabinet suuf saane daanaka bomb sax lañ ko mun a duppee ci jamono ji ndax foncier beek na mu yëngoo ci Ndakaaru coowal suuf am fii Thiès coowal suuf am fa ba Saint-Louis ba tax na nag kilifa yu bees yi ci bopp réew mi jël ci dogal fas yéene ko càmbar yéene cabinet da bés bi le jour ne te moo ne de jotoon nañ ko fee càmbar ci weeru avril gi weesu fa ñu nattoon ne foofee dañu war a dakkalagum liggéey bi saytu suuf sa Descos ci google mbir la nekk ci jamono ji daanaka dara beesagul ci dossier gi ni mel yéene cabinet yor gi xëy duñu gëstul beneen dossier lu toll ci 4109 mètres carrés yoo xamante dañ ko jagleel procureur gawoon di Serigne Bassirou Gueye moom lañ ko jox ca waxinaa Nimzat yéene cabinet bëgg a xam ndax newut ne njiitu réew ma woon Macky Sall def ko neexale ndax taxawaay gi ñu ne moom la Serigne Bassirou Gueye amoon ci dossier Adji Sarr ci wàll Sweet Beauté yéene cabinet di le quotidien coow génne a ngi fi mbirum Caaroy 44 ak ni ci réewum France waxee jëm ci wàccaay anniversaire googu nag jëwriñ du ñu dénk wàllu bitim réew Yacine Fall àdduna ci ne li xew ci Caaroy 44 nañu bàyyi askanu Sénégal ñu mun ko nettalil seen bopp du ñu bàyyi kenn mu ci sof leneen lu ca bokkul mu ngi ci yéene cabinet di le quotidien yéen cabinet Turbine mu ngi ñuy dégtal wàllu mbëkk mi daanaka immigration clandestine mu ngi gën di tar ndaw ñaa ngi sànku ci géej gi yéen cabinet nguur gi am na ci part de responsabilité bu mag rawatina ñi nga xam ñooy jël gaalu looco yi ña leen cay yëpp daanaka ñoom kenn demul ñu des yéen cabinet ñu bari ci ndaw ñi ñu ngi jël bato yi ñi gaal yeeg camion yi ñi dox ak seen tànk ngir wuti bitim réew ñu koy def nag ñu bari seen réew dañoo am yëngu-yëngu ci wàllu fitna ba tax na ñu ci daw làqu ji bu dee nag Sénégal loolee amu fi lu bari ci ndaw ñi jóge ci réew mi dañoo bëgg a wuti koom ca bitim réew yéen cabinet jot na kilifa yi jël ci matuwaay ngir mun a dakkal Barça wala Barsaq yéen cabinet le mandat bëgg a xam diggante Ousmane Sonko presse bi yenn saay duñu neexoo lool Marème ak Birane lañu ñaan ñu dul ànd te duñu tàggoo yéen cabinet lu tax Ousmane Sonko neexootul ak presse bi mu ngi ci yéen cabinet le mandat yéen cabinet critique xëy duñu dégtal ëllëgu PDS gannaaw bu mu tàbbee ci loxo doom ja di Karim Wade yéen cabinet moo ne de bàyyi ja ba léegi Abdoulaye Wade mooy saytu kilifteef ak doxalinu PDS yéen cabinet PDS googe daanaka demeegul noonu gannaaw bu ko Karim Wade yilifee ba léegi am na coow ga ca ne yéen cabinet Le Soleil mu ngi ñuy dégtal jafe-jafe Falémé nguur gaa ngi koy gëstu xool itamit nes mun a def ba ña fay yëngu ci wàllu daan dooleek ña fay liggéey mun caa gis seen bopp ci wàllu koom yéen cabinet Sud Quotidien xëy duñu gëstul njàng meek njàngale mi xëy na sax jafe-jafe yi tënk njàng meek njàngale mi mun naa teggeeku ci lu gaaw ci année scolaire 2024-2025 ndax bari na ci
jafe-jafe yoo xamante ne jëwriñ gi ñu denk wàllu googe mu ngi koy gëstu Moustapha Guirassy mu ngay waxtaan ak jàngalekat yi bari na ci seen tawat am na saafara gu ca am yéen kaa bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk yéen kaa bi di Stades mu ngi ñu dégtal match xarito Barça Real samedi ji ñu jëm lay doon yéen kaa bi ne Mikayil Faye moom lañ ci séntu xëy na mu fës ca lool yéen kaa bi di suñu lamb xëy géewal ñaari mbër yi le seen combat bu doonoon togg ñu ne ñor na ci jamono ji Baye Ndiaye jot na ko taxawal derby Pikine Parcelles Assainies diggante Ama Baldé ak Franc yéen cabinet ñaari mbër yi am na ku cay jot ñeent fukki millions ka ca des juróom fukki millions ci ñaari mbër yooyu de combat goge taxaw na daañ leen géewal ci saison gi ñu jëm diggante Ama Baldé ak mbër mi di Franc